waaw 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 sëñ Pape seen naa la foofu ani nga sax sëñ Pape Mbaye sama doomu ndey waaw kii defoon demande bi na defaat demande waaye réseau moo baaxutoon bu dee am na réseau baax maman la wala lan waaw sëñ Pape siyaar dal ngaare fo kaa bi mujj kaa bi daal mujj na ni kañot nanu ba am nañu 1,115,000 léegi da ma ne woon dañuy fay da bay 400,000 xam nga mais après bés kanam ma woo ko jëlul ma audio ko pour ne nañ ko jox 200,000 ñu bàyyi mu sedd ñu réglé tontuwul lijjantiwul di jaay importance léegi man damaa mer li ma ko wax daal mooy dañuy jël xaalis bi jox maman jël 1 million bi fay ko kële nu mu tuddati xale bu jigéen boobu toog maman toog xam ne diggante mag xale bu jigéen parce que maman lu ko doon déranger xale bu jigéen bi ko ràng ba pare te fayu ko loolu da koy déranger léegi nañ ko fay loolu da bàyyi couche bi na si couche papam ak yaayam ak tantam ak bàjjenam ak nijaayam non Pape nag nañ wante dëgg waay dafa soof waay dafa soof léegi kuus yi da bàyyi da koy téye na ko kuusoo na si kuus jëkkëram na si kuus papaam na si kuus yaayam man moom loolu laa wax ba leneen wax li ay sëñ Pape nit day neex a waxal nag man moom xamoon naa ne bu insister rek nga tëgg non parce que sëñ Pape même buñ ko tooñee sëñ Pape da bàyyi bu jàppee ni dañ ko tooñ dafa tooñ ñaar bi parce que fois da nga war a am say règlement ne amoo droit dugal fi wala amoo droit fi taal fi sondeel dañuy bañ mu lakk wala amoo droit sol fi lu sexy loolu lépp ay règlement la mais nit ki boo ko jox place bul ko ne place bi dama la fiy jaay géejje wala jaay fii yëpp wala suppu kànje yow place nga ko jaay bu doon da nga ko fiy tere jaay suppu kànje da nga koy bind ca règlement ba mu xam dëgg la mais munuñu toog nga jox ko place nit ki ñëw jël ay couche di jaay nga jékki-jékki ne ana couche yi dafa am keneen ku fi jaay couche kenn waru fi jaay couche loolu amul ci foire sëñ Pape yow boo demoon tey ci foire di jaay or ñu ne la amoo droit jaay or parce que am na beneen naar non da bàyyi dafa daanu ci bagage su jàmbur kenn waroo jël saisir foofu nag maa fii da bàyyi foofu da ngaa daanu waroo woon saisir bagage yi fi mu ne bagage yi nga saisir nii parce que yow man de musuma gis foire bu ñuy saisir da bagage amoo droit bi waaw mais saisir bi moom da nga ci daanu léegi nag man nag su ma doon yow pour sa grandeur xam nga sénégalais yi mën nañ cuu mën nañ caa mën nañ cëlle sànq ba ngay live di wax ñoom ñëpp a ngi la doon wax naan ma baal ma àq damaa teel a far baal ma àq lii la sénégalais xam nga sénégalais faruñu fenn naan la ndakate mama moo nangam di yekk mama lu mel ni mbelengaan sénégalais yi naan yow da bàyyi da nga nangam ak da nga nangam fi mu nekk nii dalaat nañ ci sa kaw yow benn seul solution bi nga war a def su ma doon yow jëlalu daypa yi xaw ma waa américain moo naan daypa jëlal couche yi nga jox ko Linguère Saliou jox ko mama yaa ëpp kuus yaa gën a riis kuus yor nga sa teraanga yàlla teral na la jëlal kuus yi nga joxe ko ngir yàlla war a suuri sëñ Fallou moomu de buñ ko kuusee kuus yi yàlla bu taatam yu rocceeku kuus yi de xaw ma ku ko jëndal sa doom sax sa taat dina rocceeku kuus yi su ma doon yow kuus yi moom xaw ma kuus yi ku ko kuus sa doom sa taat dina rocceeku ku ko jaay sa taat dina rocceeku ndax kuus yi dañ koo coow bu dëkk bi yëngu léegi nag kuus yi jël ko su ma doon yow nga def grandeur mu nekk sax saraxu faar bi ndax fuwaar bi kali tamit kaay ma nàmpal la am nga loo fàtte pend gisee faama fay xëcc péri gëm ba bopp ñoom juboole nañ leen waaye juboole nañ leen rëkk yi mu rëkk faama fay juboole nañ leen boobu gëdëm juróom-ñeenti gëdëm la ko def sëñ Pape boobu juboole nañ leen juboo nañ man na xeex balaa fekke waaye fekkewu ma juboo bi woykat boobu moo leen juboo xeex balaa fekkee dafa tudd da ko bett nag da ko bett de xanaa xamoo périgu nit kenn du ko këpp yow ba pare pendoo ba pare pendoo mi nga bu defoon del du baax non lii foog ma woo pendoo de boo ak moom parce que pendoo mi nga mëggu pendoo defe naa létt mi ngi ko létt mi
jamonoy coronavirus la ko léttu ndax léttu non daa xaawi kii te ana li te est-ce que xam nga Pendo kenn du laal bopp bi Pendo rap ci bopp bi la ne loolu sëñ Pape nit ki ana yow ana man moo droit xëcc greffage jàmbur wala kabu jàmbur Fama Faye sax xarit bi kooku yi dafa juum waaw loolu loo xam ne téléphone ay gëdëm da ko xët ba man dama tiis sax xam nga Fama Faye sama xarit la da koo xët gëdëm yi yoo xam ne may ma tuuti ma def appel tamit acca compte bi doon sànq jëkkëru maman vulgaire la wala maman vulgaire la ñu nit mënuñu leen nekkal si keer bi xaw ma mënuñu leen nekkal si naaj bi du ngeen ñu nekkal si keer gi maman vulgaire sànq def nga demande wala sa jëkkër maa ngi lay woowu jëloo live bi 16000 17000 personnes yéen a ngi seetaan man it mbir mi bu ma soofee 1 million yi teg yi damay xool fii ñi amee ordonnance ma jox leen ko léegi jàmm na ñooy ba pare si waaye tamit ndimbal la sa bopp yónnee ma 500 000 ma jënd ci parfum borom mënuñu toog fi tamit yónnee ma 500 000 ma jënd ci parfum wala di sagu nag yéen it defal demande fii wala nga woo ma WhatsApp nga am li ngay am wala tamit ma woo ñi amee ordonnance ma wéef leen ko man dara safuma de génn leen si lu ngeen ne yónnee ma 500 000 ma jënd ci parfum France laay escale te dégg naa seen parfum day neex kii après ngeen fayu leen ñu dërëm dañ leen di jàppale rek waaye kali ñu ne maman mi ngi hôpital waa jëkkër ji moo fi duggoon léegi xaw ma lan ak lan maman lu koy jëkkër jaa nga siin non am na ku def fi demande ñu ne compte jëkkër ji la man xaw ma leen wax dëgg fa yàlla maman ndeysaan bu ko yërëm xale bi dafa baax mu ngi noonu i maman vulgaire yal na ko yàlla dolli sutura xale bi dafa baax bopp maa mu na ko yàlla ndekki laa gëj a lekk ba ilee 23h bu dee kii wuñu it nañu ñëw ma woo malaati yi xam naa ba ma leen wooye moom sénégalais de boo leen toppee doo lekk doo naan kaawu sénégalais yi boo leen toppee Californie doo lekk doo alaaji Kali man ñaari jën laa te ñëwal si ñaari jën bismillah nijaay Kali nuyu naa tonton Mbaye bismillah maa ngi lay ziar bu baax wax dëgg yàlla defal demande yow it gisuma la fii sa demande bi sonn man waa tonton Kali tey moom vraiment moom nit ñu kontaan nañ li nga def rafet na sàll ngaari barke yonent bi def nga lu rafet yow nee naa la sa panel bi panel de valeur am problème bala fee wàcc wax dëgg yàlla nga fajal ko donc ñun kontaan nañ ci li nga def vraiment ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax yàlla na la yàlla jàmmal yàlla may la sutura yokku teraanga gi ndax wax dëgg yàlla dëkk bi metti na temps yi dara amu fi donc ku mën a dajale ay nit joxe leen lii pour ñu dimbali nit loolu ku ko mën a def rek jàmbaar nga donc yow chapeau à toi yàlla na yàlla yàggal sa taxawaay vraiment ajaratu dabaay yow tamit kuusi moom xam naa ni képp ku ko jël ba kuusee ko sa doom li tonton Mbaye wax rek yow tamit mooy loolu comme fu mu nekk ket nañ daal ajaratu dabaay jëlal say 400 000 rek nga